jàmm mbas bii di coronavirus mi ngi fii ci biir réew mi te saa su ne ñu ngay nemmeeku ne dina am nit ñu bëri ñuy am feebar boobu rax ci dolli it saa su ne dinañu nemmeeku ne dina am lu weesu ñetti nit yoo xam ne dinañ ci ñàkk seen bakken bés bu yàlla sàkk loolu kon mooy li xew fii ci biir Sénégal wante njiitu réew mi nee na daal bépp mesure boo xam ne rek dañu ko jëloon ngir xeex mbas boobu daal jël nañu ko teg ko fële autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne démb la Macky Sall doon jàkkaarloo ak askanu réewum Sénégal ngir xamal leen daal dinañuy acc état d'urgence bi loolu di firndeel tamit ne couvre-feu bi dina jeex tàkk tey jii ci talaata ji autolikaay yëpp di ci dikkaat ndaxte ñoom dafa mel ni ne dañoo jaaxle sax ci décision boobu nga xam ne moom la njiitu réew mi daal di jël ndaxte autolikaay bi di Libération la mu daal di fësal ci xëtam bu njëkk moom mooy nekk ñi am feebar bi di coronavirus ña ngay wéy di bëri fii ci mim réew mi wante nag taxul njiitu réew mi daal lépp luy jublu ci wàllu mesure ya mu jëloon daal dina koy yëkkati autolikaay bii di Critique ne Macky dafa jébbal ab visa de séjour virus bii di coronavirus ngir muy wëy di lëmbee nag fii ci mim réew 24 heures nekkoon sénégalais yëpp nañu ko déggandoo léegi ñoom dong ñoom rekk de ñoom ñoo war a mën a aar seen bopp nag ci feebar bii di coronavirus la ko waral autolikaay bii di Tribune nee na nag général Macky moom moo daal di xamle ne wéer nag gànnaay yi maanaam daal mënatul xeex nag jëmale ko ci wàllu feebar boobu wante autolikaay bii di Vox Populi moom ma nga ñuy xamal ni njiitu réew mi dafa daal di jël décision gi ni mel ndaxte dafa bëgg suqali suñu wàllu koom-koom autolikaay bi di Les Échos ne ñu Macky nee na nag koom-koom gi nga xam ne moom moo tàmbale di nërmelu li ni mel nag lay bañ mu daal di daanu moo tax nag mu daal di jël décision gi ni mel l'évidence ne nañu ko waxte de Macky dafa lajj moom ak gouvernement am dañoo lajj nag ci xeex bi nga xam ne dañu koy xeex jëmale ko ci mbas bi di coronavirus. Le Soleil ne même su fekkente ne nag daal di nañuy acc couvre-feu bi ak état d'urgence bi loolu nag taxul ba yenn ci ay dogal yoo xam ne dañu ko yàgg jël moom dañu koy wéyal ba léegi ba ca njëkk moom mooy liy jublu ci wàllu masque yi dañu koy faf nag di sol fépp te it yenn ci ay ndaje dañu ko tere autolikaay bii di Sud Quotidien moom it mi ngi ñuy xamal ne njiitu réew mi dafa daal di jël décision gi ni mel ndaxte la mu nemmeeku daal moom mooy ne suñu koom su fekkente ne nag jëluñu si daal ay matuwaay mën na nëxmelu loolu nag moom moo tax ba njiitu réew mi daal di jël décision ne dañuy acc état d'urgence bi ak couvre-feu bi décision boobu nga xam ne nag moom la njiitu réew mi daal di jël autolikaay bii di Les Échos mi ngi ñuy xamal ne Seydi Gassama te mu daal di jiite Amnesty Sénégal moom ànd na ci autolikaay bi di Les Échos ne guléet nag ñuy nemmeeku ne kii di Seydi Gassama ak njiitu réew mi bokk jëmukaay en tout cas nañu jàpp ak suñu naataangoo yu autolikaay bi di L'Évidence ne fu mu nekk ni moom sénégalais yi nañu xam ne ñoom dong de ñoom ñoo mën a aar seen bopp ci feebar bi di coronavirus ndaxte bépp dogal boo xam ne nag jot nañ ko fee jël jëmale ko ci wàllu xeex bi taxul nag ba ñu daal di faagaagal nag virus bi taxul it ba virus bi dellu ginnaaw te si wàllu gi ni mel sax njiitu réew mi ma ngay woo askanu réewum Sénégal ngir ñu fexe nag ba daal di saytu bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy mag ñi ak tamit ñi nga xam ne dañoo am yeneen di feebar rax ci dolli tamit bu ñuy faral di joxoñ baaraamu tuuma maanaam di stigmatiser ñi nga xam ne ñoom ñoo am feebar bi di coronavirus ñu daal di wax ak autolikaay bii di waa Grand Place ci ki jiite mouvement Leeral Askan Wi di Omar Faye moom mi nga xam ne nag démb ñoo ngi ko doon déglu ci brigade de recherche bu gendarmerie autolikaay bii di waa Grand Place dañu xamal ne Omar Faye nag daal dina fay def ci lu tollook juróom ñaari waxtu moom de ba mu génnee daal dina xamle ne dafa indaale ab saaku ceeb ngir firndeel ne ceeb bi nga xam ne nag moom la Mansour Faye jébbal askanu réewum Sénégal baaxul dara waay moom ci biir autolikaay bii di waa Grand Place ma ngay xam ne daal ni yaakaar na ne ñii di gendarme yi bu ñu defee nag seen enquête dinañu daal di xam daal kan moo am dëgg ci wàll gi ni mel ñu wax ci wàllu lamb ak autolikaay bii di sunu lamb moom tey jii daal dina xamle ne kii di Tapha Tine juróomi mbir a ngi nii daal am na ko te loolu moom bu ci sukkandikoo mën naa dem ba nekk roi des arènes ba ca njëkk moom mooy ne Tapha Tine ku am doole la ñaareel bi moom mooy xeexkat la ñetteel bi mooy dafa am technique rax ci doole tamit ku am xam-xam la ci wàllu lamb te it lépp lu jublu ci mbirum xarxafu fa moom kenn gënu ko ci suñu naataango yi di ñu xamal ni juróom yooyu nga xam ne tey jii moom la Tapha Tine langoo daal bu ci dëggoo moom dina dem ba nekk roi des arènes jeexalee ko ak autolikaay bii di Tribune ma nga ñuy nettali mbir bu doy waar bu xew nag fa li nga xam ne moom mooy ca Yëmbal foofu ay xale yu ndaw yoo xam ne nag dañoo demoon ci ab anniversaire ñoom ñoo fa naan ab jus de bissap wante jus boobu de ca hôpital la leen mujjee yóbbu suñu naataango yi di ñu xamal
ne hôpital Roi Baudouin la ñu leen yóbbu. Xale yooyu nag ginnaaw ba ñu naanee jus bi li ñuy gis ne li ëpp ci ñoom daal ñu ngi doon wax ne seen biir day metti ba ñu yóbbu leen nag ca l'hôpital. ñoom ñëpp nag génn nañu, kenn dong de moom moo fa des ñuy saytu wér-gi-yaramam. Police daal di ubbi ab l'enquête. waa Tribune duñ ci yokk di ñu xamal ne soxna Salène Ndiaye sax jus bi moom fu mu nekk nii nee na mes ne menteng kenn tegatu ko yi gët. lii moo nekkoon ba tulikat yi li gën a fës ci biir autolikaay yii ñu leen di ñaanal njeextalu bës ak jàmm.